asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah inna waliyallah tey dañoo ñëwoon di présenter benn garab bu tudd ngigis mu nekk garab boo xam ne garabu yaatu la ci wàllu faj moom ngigis nga xam ne xasam ñiy fas bëgg mu gaaw a jàpp moom la ñu ut quoi xàncam moom la ñu ut di ko fasee mu nekk tam garab boo xam ne reenam baax na ci ñi am problème mu tuur ndox nga xam ne dañuy bëgg a tuur ndox muy jafeek yooyu moom reenam dafa baax ci loolu trop ba pare bu njëkk da ngaa gis mu nit daggee dafay jël ci xob yi yéey ko tey ko ci fi dagg-dagg bi nekk bu ko defee bu ko takkee rek day gaaw a wér moom antibiotique la ba pare noonu la baaxee tam ci ñi am jafe-jafe maanaam naq infection urinale ak yooyu moom ngi gis ñëpp xam nañ ko ci doole bu mu am ci wàllu faj pharmacopée daf ci ñëw bu baax garab la tam boo xam ne xobam yi képp ko xam ne am na problème mu bëñ bu ko sonal bu fekkee jël na ko baxal ko ba mu bax mu fexe sëgg ci ŋaang ba saxaar ci dugub ba ci bëñ yi day wàññi day dindi métit bi bu ko defee pare mu gàllaxndiku ko ci ba tey moom garab la boo xam ne ñi am problème saw bëgg a saw muy jafe bu ñu amee garab bi lu baax la ci daf koy faj mu deñ garab la bu am njariñ trop liñ ci wax noonu mën nañ ci dolli leneen ak leneen mais comme temps bi dafa gàtt moo tax ñu indi ci lii ba beneen yoon ñu indi wàcc yeneen yoo xam ne indi wuñ ko fii incha allah di leen dox jig daje ci yeneen émission waaleykum salaam wa rahmatullah